asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax di leen nuyoo fii ci kër Serigne Amdi Khady Fall tey nekkal fi maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina di ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ko fi lool te dolli ko wér di ñaan ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall tey mi ko xam ne moo ko yan liggéey bu tedd bi nga xam ne Serigne Amdi Fall Modou Mbenda nga xam ne tey jii lañ ko doon ñaanal waaye ku ñëw fii ci dëkk bi tey da nga xam ne borom mi ngërëm tey moo dellu ca maam Cheikh Ibrahima Fall waaye borom mi ngërëm tey jii moom la maamam yan liggéey bu rëy bi nga xamante ne bii ab liggéeyam la Cheikh Ibrahima waxoon nag daa feeñ ci ñoom wax naa ko léegi ci kër Serigne Amdi Modou Mbenda muy Baye Fall ga waxaat naa ko fii ci Kawsara ci attu Serigne Amdi Khady Fall tey mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall mooy la Cheikh Ibrahima Fall waxoon mooy fi ma toog ba bis ku fi toog su xamul ma xamal ko su amul ma amal ko looloo feeñ ci ñaari jëmm yi ñoom ñaar nag pour def benn seede bu gàtt rek mooy gannaaw bi ñu bokkee maam Cheikh Ibrahima Fall ba noppi kii sëñ Modou Mbenda ko meññ kii Cheikh Serif Assane Fall ñu bokk maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina Serif Assane di dooy maam Assou Silla bokk ak sëñ Modou Moussa Fall wenn wayju sëñ Modou Mbenda di dooy maam Soxna Fall Mbenda moom itam di benn rek ci ndeyam yàlla dogal itam ñoom ñaari jëmm yi ñoo bokk kenn kuñ leen dippe muy sëñ Modou Moustapha Fall sëñ Modou Moustapha Fall mi nga xamante ne bii moo njëkk wutu maam Cheikh Ibrahima Fall ci ñaar fukki at moom la Serif Assane Fall tudde Serigne Amdi Khady Fall mii tey nekkal fi maam Cheikh Ibrahima Fall nekkal fi way juróom moom la it sëñ Modou Fall Mbenda tudde Serigne Amdi Modou Mbenda mi nga xam ne moo ko bàyyi ko waaye itam suñu borom mbokk dogal tamit ñu bokk dëkk njaarim yàgg jaxasoo lool yàgg doon benn lool sëñ Amdi Khady Fall mii day faral di wax ne lépp lu ma nit di ñaanal na nga ko tàmbalee ci ñaanal sama kilifa mi nga xamante ne bii moo nekk sama kanam muy Cheikh Mouhamadou Moustapha boo noppee nga teg ci sëñ Amdi Fall Modou Mbenda mi nga xam ne mooy sama kilifa boo noppee nag nga door ma caa teg nee na ku ko def loo ñaan dana nangu loolu yàgg na koo wax waaye lépp lu suñ am di ma sa sóob itam dëggule na ko sànc yi nga xam ne sëñ Amdi Modou Mbenda yàgg na ko liggéey yàgg na ko wane liggéey yi nga xamante ne bii yàgg na ko wane lépp lu mu mës a liggéey rek sëñ Amdi mii fi nekk tey jii di maam Cheikh Ibrahima Fall mu sëñ Amdi Khady Fall yàgg naa sot na sëñ Amdi Modou Mbenda ci liggéey boobu tey njaboot gépp seede nañ ko kon nag liggéey bi ni nga xamante ne bii noonu la ko maam Cheikh Ibrahima Fall tàmbalee ko ci bi nga xamante ne bii jox na boppam ku tedd ki Serigne Touba ca Mbàkke Kajoor waaye tamit ñu ànd diir bu gàtt ñëw Mbàkke bool ba ni Cheikh Ibrahima Fall gore Daaru Salaam ba sëñ bi sanc ko mu gor Daaru Alimul Xabir muy Ndaam ba sëñ bi sanc ko mu gor Touba ba Serigne bi sanc ko ci atum 1888 Serigne bi yeewi ko mu dem Ndar mu jógewaat Ndar soppiwaat ab liggéeyam booba ba tey liggéey bi pësëf boobee rek mooy dox ba léegi di ci biir nag ba sëñ Amdi Khady Fall yàlla na ko fi yàlla yàggal day wax saa su nekk ne yoon yi moom da nga ciy nekk rek kenn ku nekk feddaliwaat sa laxasaay te xam ne amul wàcc moom Cheikh Ibra sax mosu koo xam 75 ans ku ne am na ko ku ne xam na ne am na ko di ñaxal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul kon kooku mos sa jàpp ne yoon yi am na wàcc te sëñ Amdi mii foofu la mos a teg tànkam doxinu mag ne rek la doon dox pësëf ba nekkoon ci ay waajuram pësëf ba nekkoon ci maam Cheikh Ibrahima Fall pësëf boobu moo nekk moom ñu tey doxinu mag ñi lay dox mooy lan mooy yàlla amul kumba da ciy nekk saa su nekk te xamul jëfal Cheikh Ibrahima Fall la tuuti xamul jëfal Cheikh Ahmadou Bamba la ndaw ndax nee na ki gën li gën da koy jox liggéey yi fi jaar yëpp mu yàgg koo liggéey ci yoon wi ñëpp mën nañ koo seede kon pësëf boobee nga xam ne magam ju baax ji fi bàyyi ko yoroon na ko doon ko doxal pësëf boobee la fas yéene tey yore ko yoon ndax ku fi jéppal rek joxe sa bopp loola la lay joxal général Omar Seck léegi la mujj jox boppam daf ko ne fedd liwaatal sa laxasaay ku ñëw mën a ne fedd liwaatal sa laxasaay ndax loolu rek mooy yoon wi naka jekk Cheikh Ibrahima Fall dafa waxoon ne mën naa dox na dox rek la te foofu la sëñ Amdi mas a nekk kon nag mboolem taalibe yi mboolem soppe yi mboolem wëllëre yi nañ xam ne lii rek mooy liggéey bi maam Cheikh Ibrahima Fall moom lam sampoon day gën di samp saa su nekk ba ëllëg yomal xiyam te loolu mboolem ku ko fi mas a wuutu ni la doon doxee gannaaw bi fi Cheikh Ibrahima jógee nga xamante ne bii 1930 ca waxtu woowee Cheikh Modou Moustapha Fall wuutu ko ñaar fukki at yooyu gannaaw mu jógee fi sëñ Momar Talla Fall wuutu ko ci ñetti at jàpp ñetti at mu jógee fi sëñ Abdoulaye Fall Ndar wuutu ko ci ñaar fukki at yu topp mu jógee fi Serif Assane Fall wuutu ko ci juróomi at mu jógee fi sëñ Abdou Sakkour Fall wuutu ko ci ñaari at maanaam ñeenti at mu jógee fi sëñ Mourou Minta Fall tàmbali sëriñ Cheikh Fall jëm sëñ Amdi Fall Modou Mbenda ba sëñ Amdi Khady Fall mii yàlla na fi yàgg te wér yoon wi nii rek lay doxe kon nag doxin wii naka jekk ku fi mas a toogal Cheikh Ibrahima Fall doxin wii rek da ngay dox sëñ Amdi nag lim gëm mooy ku yokkul yaa wàññi nettali naa ko ba tàyyi yaay Fatim Khary wax na ma ko nee na ma liggéey yi fi jaar yu ci bëri fekk naa ko waaye Mamour Borom Fall moom la sëñ Amdi Assane yokkul liggéey kon nag mboolem koo xamante ni bii naka jekk da nga daa dox na nga xam ne da ngay gën a dox ca kaw ndax wax naa léegi ne ki nga xam ne liggéey bii moo ko yoroon ku ne xam ne daa ñëw aj ko sëñ Cheikh jëm jàmbaar la lool sëñ Mourou Minta Fall jàmbaar la lool waaye sëñ Cheikh Amdi Modou Mbenda jàmbaar la lool ndax santé milliards yi maanaam institut islamique bi ci Mbàkke war may Tuubaa yi
mbalem Touba lépp loo tudd ci yoon wi ci sànce yi daa tegaloo suñu am di toog na ba ni mu fi jógee noppalul benn yoon tegg ci kaw teg ci kaw tegte la bés bu yàlla sàkk ndigal yaa ngi ñëw mu am na léegi sax ku def benn njàngat na ma xam naa maamam daa xamoon ne liggéey bi maanaam ci at yi la koy taxañ moo tax mu tegaleel ko sànce yi suñu am di noppalul amul benn espace bi gannaaw bi mu wutee seen seex jëm ba nañ fi jógee tey jii amul benn espace boo xam ne am na ko ci liggéey maam Cheikh Ibra Fall bii kon nag loo foofee la ma sa teg tànkam naka jëkk kon nag foofee nañ xam ne foofu rek mooy yoon bi kon nag lii nga xamante ne bii tey jii liggéey bi ñëw na ci jàmbaar ji tedd jii tey liggéey boobee mooy liggéey bi fi sëñ am di yoroon mooy liggéey bi suñu moroom te yoroon mooy liggéey bi sëñ Cheikh jëm yoroon mooy liggéey bi fi seen waajur yoroon waaye sëñ am di moom dafa wax ne moom fii la mas a nekk mooy ku yokkut yaa wàññi baatu ku yokkut yaa wàññi googee nag foofa la teg tànkam kon nag liggéey bi ay ca day dox lépp loo xamante ne bii fi ne ab murid yoroon na ko ci yoon wi da ko doxal rawatina ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall jàppal ne taxaw nga temm tey jii li war ci yow mooy fedd li war sa laxasaay ne ko xam jàmbaar ji xam ne mas la wut ak kenn noo def ba am yàlla rek la lay woon kon nag murid yi mboolem bokki taalibe yi ak wëllëre yi liggéey baa ngi noonu nañ ci dox nañ ci nekk am na lu nekk suñu kanam di ñaayu xare boo xam ne ku ko xam ne xare la boo xam ne Cheikh Ibra Fall moom la ko sëriñ bi santoon mu daan ko mu doon jàmbaar lool joo xamante ne bii naka njëkk ci yoon wi kenn mësut a mel ni moom muy weeru koor wi weeru koor woowu nag moom lay wax institut islamique bi ci Mbàkke muy ISAT bi ak addiyey jumaa ji lépp bu ci nekk takkoon na ko teg di xaar bis le 21 lañ ko jàppoon ngir jébbale ko maanaam liggéey yi fi jaar yëpp lu ci nekk takk na ba mu yem suñu am di mooy ki nga xam ne dama ne ku yóbbaale ay ngërëm yu baree bari la ndax mbooleem liñ ko santoon lu ci nekk def na ca lañ ko santoon ba pare takk addiya ji teg sama borom dogal bii tey Cheikh Ibra Fall woolu ko mu toxal ab liggéeyam sëñ am di Fall sëñ am di Xadi Fall nii tey wuutu ko fi moom it naka jekk nekkoon ci université bii liñ ko fay liggéeyloo boole ko ndog yii nga xam ne mi ngi ci sunu kanam te ku tedd ki woolu woon maam Cheikh Ibra Fall na ko damay séntu gan nga xam ne ndog liñ fonkee ni loolu xaw mu ko man dara gënut maanaam liñ gën a fonk ci liggéey ndigal yi ndog yi ci la bokk ndigal yëpp lañ fonk waaye ndog yi laa la wax ne maanaam bés bu yàlla sàkk boole koo ci nuyu sax weeru koor di jege mu joxañ la na la kumte kon nga xam bu jamono xatee dinañ yóbbu ay ndogu bu jamono méttee danañ yóbbu ay ndogu bu xaalis amee danañ yóbbu ay ndogu bu xaalis amul danañ yóbbu ay ndogu ku feebar da nga yóbbu ay ndogu ku tëdd da nga yóbbu ay ndogu dara daal mënut a dox sa digganteeg ndog yi dem ci sëñ Tuubaa lu xew ndog yi dana dox ndog yooyu nag ay fan yu néew a dox suñu digganteeg moom ku xam sëñ am di Xadi xam lim ci mas a doon jàmbaar xam pësséef bi mu ci mas a wone te loolee nag kenn ku di taalibe rawatina nga yaakaar Cheikh Ibra Fall da nga xam ne liggéey boobee luy gën a yokku ca kaw la ndax moom loolu la xam mooy lan mooy ku yokkut yaa wàññi man bi may egsi ci bëccëg nga xam ne ay 16 heures daanaka laa egsi fii parce que mën naa leen ne daanaka ay 14 heures et demi laa wàcc Sénégal donte ne xew-xew bi muy am mi ma fekk ca Italie àllarba jooju nga xam ne ma doon waxtaan ak murid Jérémy ci maam Cheikh Ibrahima Fall bañ jox ma ay addiya yu jëm ci Cheikh Ibrahima Fall tey jii kaamil alxuraan boo xam ne daanaka lu mel ne xaalis ba xoolee lañ ko xool may waxtaan ba benn murid daanu jox ma ko addiya Cheikh Ibrahima yutal ma ko sëñ Amdi Fall Modou benn maa ko indaale léegi Italie laa ko jëlee am na ab lim ci euro ci xaalisu euro mooy xaalisu euro bi ay murid wax ma ko ne ma joxal ma ko Cheikh Ibrahima Fall mooy Cheikh Ibrahima Fall tey jox naa ko léegi xew-xew bi foofee la ma fekk bu fekkoon ne ci saa si am naa avion bu may indi du ma denc bi dana fekk waaye vol bu ma xool par heure lañuy joxe te heure yooyu maanaam ci misaal dafay xaw a dana soree ak waxtu wi am na bu ma dàkkoon démb ba waroon cee ñëw waaye boo ñëw ba ci aéroport bi ma raté ko xam na loolu ci man la sax nag am naa coono yeeg ak yàkkamti bi tax na ba maa jaxase carte ba perte béy boobu ma daggaat beneen billet pertaat ko muy ñaar vol yi ma mujj a gis ñu ne ma boo fi déparé da ngay fanaani Istanbul te Turquie door a déparé foofu dem Sénégal maanaam ci misaal mooy samedi nga fay àgg wala àjjuma ci guddi ma ne leen déedéet mënumaa tardé bi ñuy taxawu sëñ bi fekk na sëñ bi moo ma waajal ma dem Italie
ci ndigalam laa demee ndax foo mas a dem ci waxtaan damay ñëw na ko waxtaan sàngam wala murid yi ñëw na sàngam mun a ma bismillah mën ngaa dem yàlla dogal ba ma demee ci ndigalam mu def ko ci sama gannaaw kon ci saa si damay war a daal di dëpp ñëw waaye nag mbirum avion te du fii ndax maa nga woon ca Italie ca laa daal di nag ñëwee nag topp guddi gi nag ñëw Genève ngir jàpp ne danaa mën a duwee Suisse ma ñëwit mu demee noonu démb ci guddi 23h la maanaam démb ci guddi 19h daanaka wala 18h 19h laa fa déparé jëm France egsi fa minuit daanaka dem jël vol 4h du matin boo xam ni 4h du matin laa dem aéroport mais 9h laa ko jël suba 14h nangam la ma wàcce fii ci Diass ci aéroport bu yër ci Sénégal ma jaar di jël oto mu ngi ne taxaw ci mbedd ma di ma xaar ngir lan mooy balaa maanaam jotaay bee jeex ma yegsi ndax ci ndigal laa nekkoon waaye li ma la mën a li tax may nettali loola mooy murid yi tàmbali nañ ñoom bu yàgg xam nga ñoom moom mooy li ma la wax liggéey bi day dox tey jii xam nañ ne ndogu yaa ngi ñëw ca jotaay bañ ñu waxee nañu sëñ bi ya wujji na maam Cheikh Ibra Fall ba ma fay jug la murid yi takk ay addiya na ñëw ki ko fi wuutu tey mu bàyyee ko liggéey bi boo demee nuyal nu ko na ko tàmbali nañ loolu laa doon jox sëñ bi waaw muy ab lim ci euro léegi nag loolu ab soññee la ci ku mën a doon ndax ñoom jàmbaar lañ doon ña nga ca biti mooy murid yi ne Italie ak diggante France ak Suisse ak Allemagne ak Amérique ak ba Canada foo mën a dem ba Espagne xëccoo xataraay rek lañ fa nekke waaye lu Cheikh Ibra Fall sóob ñu dëbbale ko fii may waxee yow nii wax naa ko sëñ bi léegi ñi ngi waajal ndog yi waaw te it luñ mas a dox laa la wax jëm ca kanam liñ nar a dox néew koy ëpp doole dama ne lu yoon wi mas a dox yoon yi lu mas a dox ci ëllëg ah dama la wax ne leen liñ war a doxaat nii moo ko ëpp doole loolu nag xam nga asan ci kan laa ko teg ci fan laa ko teg damaa xam sa waa ji ci biir sëñ Amdi Xadi wóor na ma ne sëñ Amdi Fall Modou Benda moom ku xam lim fi toog wutu fi Cheikh Ibra Fall gannaaw sëñ Cheikh jëmu liggéey bi mu yor li ko nee wax naan aj na baar bi ku xam sëñ Amdi Modou Benda ak li fi jaar ak ni sànc yi demewoon ci moom nga xam ne aj na baar bi xam nga te man li ma gëm te xam ko te man koo waat mooy kii ci biir moom day ñoon lax li moom barki borom Touba xoolal bu fekkee ne sëñ Amdi Modou Benda daa aj baar bi maam li wolof di wax ñoon lax lii mooy gën a aju moom kii ci biir moom muy sëñ Amdi Xadi Fall moom fu kee yamoon ah moom dana jégget moom dem ak moom ca kaw ndax moom loolu la mës a gëm ci dundam mooy baatu ku yokku yaa wàññi. ba démb mu génn. waaw génnaat tey nag daanaka depuis 10 heures ba léegi. génn na lu mat ñetti yoon te bu ne dina toog lu mat ñetti waxtu yoo xamante ni du jógaat te recevoir taalibe murid ba ci gone ndaw yi recevoir na leen tey. waaw xam nga lam ñu waxoon ca Faduga rek. waaw mooy ci yéen laa ne. waaw liggéey bi ma nekk. yéen laa koy liggéeyal. naka jekk loolu nag. moom dama la wax ne la xam nañ bu wér ci ne mos sa jug ci ñun ndax bu jógee ci ñun rek musiba dal ñu loolu xam nga yow Assane muy yow muy man kenn xamul ci boppam dara kenn mënu ci boppam dara noonu buñ sañee lenn li gëm ko ak yaakaar ko ak wóolu koo tax xam ne bu wér ci ne xam naa bu wér ci ne billaahi gis nga man Assane su fekkoon ne gisaat naa Cheikh Ibra man su fekkoon ne tey gisaat naa Cheikh Ibra benn question rek laa koy posé fan nga jëlee si ñëm di xadi rek laa koy laaj dama naan ko Fall foo ñu jëlee kii fan nga ko jëlee question boobu bu ma gisoon Cheikh Ibra moom laa koy laaj waaw ndax loolu ki sëñ Moussa kay wax ku tedd gi naan ko moo sa may gi kay xanaa aras nga ko ŋoore gila may kay xanaa aras nga ko jiire waaye gis nga kii moom bu ma gisoon Cheikh Ibra Fall tey dama koy laaj na ko fan nga ñu jëlee kii ndax wóor nañu ne li ma la wax nii dama ne boo ko tàmbale woon ca mag ña jiitu woon ba ci ñu mujj ñi pëstéef gu mel nii yoonu murid jëpp koy waxtaane am nañ kilifa guñ xam du ma wax turam nee nañu sëñ Amdi day man mosuma koo jox loxo loolu la yàlla dogal mosuma koo gis waaye duma tëdd ci lal mukk te defaluma ko ay dog ngir ñaanal ko mu yàgg fi déwén am na kilifa gu sant Mbàkke gu ma wax na ma su ma amee addiyee ju ma bëgg sëñ Tuubaa jot ci damay bàyyi ba guddi ma sant neneen weneenu sant ñëw fekk sëñ Amdi Xadi Fall toog ma jox ko liñ ma wax ci moom ci seede ci liggéey yi nga xam ne
daanaa ko fekk njaareem di ko wane ci ay liggéey ba Daaru Bayre di ko wane ci ay liggéey bu ma paree témoignage ya ñuy def ak seede ya ñuy def ak commentaire ya may gis am na ci loo xam du ma ko wax ci pénc waaye boolem ku sant Mbàkke wala nga sant neneen wala nga bokk ci yoon wii jëfi Sëñ Amdi Xadi ak pëstéefam ak pas-pasam naw nga ko njabootu Cheikh Rafal gi nga xam dañu ñàkk ci ñaan dégg naa ci ñu wax xool dañoo wax ma seede sëñ Cheikh Ngunda laay tudd moom ma njëkk a wax dama man Sëñ Amdi Xadi laa teg sama kanam moom laay roy billaahi te sëñ Cheikh Ngunda it ku ko xam ci kër Cheikh Rafal xam ne kon lim la wax ne la kii lay roy moom foofa la ne kon pëstéef boobee nag Assane moo ne ci yoon wi am na loolu daal ku ko umpale da ngaa ñëwul fii waaye ku ñëw fi fekk fi lu wér kon nag noo ngi sant bu baax tey ñaan yàlla sama borom bàyyi ko fi Cheikh Ibrahima mi nga xam ne daal tey moo nu ko fi indil bàyyil nu ko fi ba waxtu wi jël liggéey bu tedd bi teg ko ci loxoom noo ngi ñaan ci yàlla barke Cheikh Ibrahima Fall barke Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne gudd fa nag ak ay abi xam magi Cheikh Ibrahima Fall ñaata at ay Cheikh Tall Galaw 137 ans lañ dund mag ñu bari gudd nañ fan loolu Cheikh Ibrahima moom du dara ci moom te man li ma gëm te jàpp ko mooy am na lu mu ko namay liggéey la dana ko fi bàyyi ki ko yan bii barke Cheikh Ibrahima Fall moo koy téyel boppam dana wér dana gudd fan dana am kattan dana liggéeyal maam jërëjëf